nga seet ni ñuy joxee kubra bi ñeent fukki kubra yi suñ basiru kubra bi dañoo amul lu du moom ci kaw suuf ndax lépp salaatu ala nabi la ci suñ mag bi lépp salaatu ala nabi la ba tax na téere bi tedd na tedd goo xam ne kenn xamul fu mu tàmbalee fu mu yem ci loolu itam ñu bëgg ñu fonkal ñu ko lool képp koo xam ne jox na la ko xamal ne jox na la loo li gën a koy ci suuf na nga gëm ne loolu la joxe ndax téere la boo xam ne sëñ baa ngi wax naa tax sëñ Basiru mu sàdde ci kàddu am na ci leeral ci téere bi ñu doog ko séddale ngir di ñaan ngir jëmmi sëñ Tuubaa ñu fonkal ñu téere bi képp koo xamante ne xanaa mu gàtt lool muxaddamatul kubra fi salaati al busra ci xasiide sëñ Tuubaa yi la bokk xasiide yi nga xam ne xasiide yi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la sëñ bi bind ko ci biir géej gi sëñ bi wax na ci biir naan wa min asbaabi taxarrubi fi lbahri barakaatu hadihi almuqaddama bokk na ci sababu sama dem ci géej gi tubarank fe barke bu muqaddama bii te mooy muqaddamatul kubra fi salaati al busra loolu nag la ko waral mooy sëriñ bi xasiida muqaddamatul xidma fi salaati ala nabi rahma moo waral yoonu géej gi moom la bindaat ci géej gi mooy muqaddamatul kubra fi salaati al busra wax na ne sun borom may na ko ci turu sayyidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam mu indi ci loo xam ne benn taalifkat mosu koo indi wax na ne mi ngi ñaan sun borom muqaddama bii di muqaddamatul kubra fi salaati ala nabi mu nekk mbégteem suñu borom mu gën a kawe mu nekk ngërëmal suñu borom lu gën a kawe nekk mbégteem Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wajhal kulla xarfi minha amnan wa amaanan arab bu ci ne doon kóolute doon sécurité kon muqaddamatul kubra fi salaati al busra bi ngi noonu di téere boo xam ne nii julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo ko tax a jóg te patrimoine Sëñ Tuubaa mooy julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam kon loolu rek lañ doon wax ci gàttal ndax xataay waxtu yi sëñ Abo benn téere boo xam ne lépp day julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba mu mat juróom-ñaar téeméer salaatu ak juróom-ñeent ak ñeent fukk kon noonu ñuy fonkal téere bi comme neex boo ko mënee jàng di ko jàng di ci barkeelu foo ci mën a yem rek nga yem ci comme neex nga seet ko mën a jàng nga jox ko mu koy jàng mu ci am tuyaab nga ci am sa tuyaab comme neex nga seet ko fu sell teg ko fa léeg-léeg boo amee laj ko lañ ko am na barki démb rek soxna su baax soo xam ne dafa ñëw ne ma daa gént kilifa gu mag a mag di ko wax na nga wut xasaayit ji jàng na nga wut xasaayit bi ma xëy wax ma ko ma ne ko da ngay wut mu xaddul kubra jox ko ab taalib bi mu koy jàng am sa tuyaab nga am tuyaabam mu ne ma nooy def ma ne ko naa la jox mu xaddu mu jox moom xaddu kubra ma jox ko ñetti téeméer laa ko ci laaj ndax ñetti téeméer laa ko wecc ko mu jox ma ñetti téeméer ma jox ko kubra woo ku ne si Abdou Sakkoor Kebe mu ñëw ma ne ko soxna diw mii moo la jox kubra bi daa bëgg nga koy jàngal ko ci ñaan mu daal di bind aw turam ci xët ba ne pësséeré naa di ko jàng di ko ci ñaan ca saa bu ko jàngee lu mu ci am dana ko ci am moom mooy kon téere la boo xam ne te bëgg naa ni fonk la ngi jëmmi Sëñ Tuubaa ndax Sëñ Tuubaa amul mën naa ne amul lu salaatu ala nabi ak tagg gën Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon léegi